moom chaque année gars dañ koy def te yokkute lay doon mais déjà boo gisee yoonu Serigne Touba amul taw ginnaaw te Mara chaque jour bu ñu woowee si bis dañ ko si fekk si jàppale ko xam nga àdduna boo xoolee lu benn di def ñaara ko daax xam nga saa su ne boo xoolee rek si li ñuy dox mooy yoonu Serigne bi te ay xale lañ ay tuutaang la mënoon nañoo dox si leneen mais si yoonu Serigne bi la ñuy dox tout le temps dañuy ñaan suñu borom kàttanal ñu ba nu mën di jëfal sëñ Touba bu baax di jëfal seen a baax loolu rek la ñuy wax. Mara doo dëgg ne yàlla suñu tàmm ñu baax la moom day kafa ñu réew ak ñun macha allah daal mention spéciale rek ñu koy ñaanal gudd fan wér gu yaram ñu koy féete ay ati daal Mara suñu tàmm ñu baax la moom macha allah moom. ba nga des moom mooy yëg na nit baax na am na yitte tamit day kafa ñu réew ak ñu wëgg neex yàlla sànq ba léegi ñooy ànd kafre daal laa nga xamee wax dëgg neex yàlla ñu ko ñaan gudd fan wér gu yaram ba maam Cheikh mi den ko yu bay màgg ba teral ko daal loolu laa koy ñaan incha allah rabi mais daal ñu moom macha allah yar na ko teeta na ko ba ñun ñëpp daal macha allah. dañoo ñëwoon fii parce que Mara suñu rakk la Mara suñu xarit la Mara dañoo bokk ci koñ bi mu nekkee ñu nekkin bu rafet en même temps ñoo bokk benn mbaaru jàmm ñu nekk ak moom mu yëgaloon ñu bés bi nag ñu bàyyi suñu yite yëpp teew bi parce que ñëwoon nañu daaw dañuy fi ñëwaat ren te dañuy ñaan yàlla di fi ñëw parce que xam naa ne mbiri sëñ Touba amul tànki gannaaw tànki kanam la am vraiment sant nañ ko bu baax di ko gërëm te ñaan yàlla saa yu ñëwee rek boobu dàq bi incha allah rabbi bon Mara daal bon nekk naa ak moom am nañ fukki at ren 10 ans Mara xale bu yaru la xale bu baax la bon Mara xaw ma ci moom benn ñàkk gerte xaw ma ci moom ak réewande jox na ñëpp cër baayam sama xarit la yaayam bu baax la moo tax ñun foog mu baax vraiment xale bu baax la ñu koy ñaanal yàlla rek yal na ko yàlla defal jàmm yàlla may ko fan wu gudd yàlla may ko lu kawe njortam incha allahu rabbi. li Mara di def nii vraiment ñun ñëpp la ko defal mu nekk sunu succès ndax ñun ay taalibe lañ bon comme que sëñ Touba la ñuy yaakaar Mara ñëw di def lii si koñ bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall ñun ñëpp la ko defal quoi mënu ma si wax sax ndax dama bég dama koy ñaanal rek yàlla kàttanal ko ba mu siy rey ay nag ak ay gileem loolu rek laa koy ñaanal mais kontaan naa si trop. waaw loolu wax na ndax man sëñ ma Sayer Fall mooy sama maam te sëñ Touba ko seexal mu wëlbatiku bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon man bis bi sama bis la ndax gisa sama leer bi passé rek ay seex lan mais kenn ki dama ko tuddee sëñ Touba kenn ki ma tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall kon dama kontaan loolu bég maa ngi sëñ Fall. Mara Thiam dama koo jur muy sama doom maag yaayam duñu ñaar kenn lañu muy doom ju baax doom ju bëgg yaayam macha allah bëgg papaam di doom joo xam ne doom ju respectable la doom ju ñëpp bëgg a jur macha allah muy def nag guddi maam Cheikh Ibra jël taawam bu góor tuddee ko Cheikh Ibra Fall ñu ñëw di ko bégal ba mu neex ndax day doom ju jara bëggal di doom ju baax macha allah waaw loolu moo ma indi ci bés bi. Mara Thiam da xale bu baax xale bu bëgg yaayam xale bu bëgg waajur xale bu bëgg liggéey fonk waxtu yi juróom macha allah yaayam fekk ko ci lu bon baayam fekk ko ci lu bon kenn jëlee ko ci lu bon lu doon macha allah baax nekk xale teel a nekk doon xale bëgg liggéey nangoo liggéey jël nag taawam bu jigéen nag ne tuf ne sama doom taaw bu jigéen muy koo waaw muy xale bu baax bu am kóllëre bu baax macha allah di ko ñaanal yal na ko yàlla la fal cat waaw yàlla na yàlla ndawam yegg yàlla na ko yàlla bàyyi ci àddina ba mu taral ay waajuram ndax xale bu baax la macha allah bu am jom. tey jii bu ñu xëyee bàyyi duñ lépp ñëw fii Mara moo tax mais kenn du Serigne Touba kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey bu ñu jàppee lii yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek lu waay dafa sëñ Bamba rek la koy fay te lii ñuy def ñu ko pour dara dañ ko def ngir Serigne Touba rek te yàlla na Serigne Touba boolee fay ñun ñëpp mu fay ñu te bu ñuy xëy yàlla buy ñëw yàlla nañ ko fekkee ci barke Serigne Touba Mara moom du baax la Mara yàlla na ko yàlla may réussite yàlla na ko yàlla may jàmm li bëgg ci yoonu Serigne Touba bi moo xam yàlla na ko Serigne Touba defal yàlla bàyyi ko ak yaayam ak papaam ñu dund ba mu leen tere Mara daa bëgg ñëpp barke Serigne Touba nekk Baye Fall waa bëgg Cheikh Ibra ba tax na bisam bii mun ta ñeen Mara bëgg na yaayam bëgg na ay mbokkam bëgg na ay nitam ñu Pikine lañ dëkk daf fu ñu ñaaw wax fu ñu ñaaw moo tax fu mu wootee rek barke Serigne Touba
Touba ñëppay ñëw te yàlla na ko yàlla may jàmm bisam yi yàlla nekk ay bis parce que Mara ñëpp la bëgg yàlla na Serigne Touba may jàmm rek ñun ñëpp barke Serigne Touba. kii di Mara Thiam nag waral bés bi jur doomam ji tudde ko maam Cheikh Ibra Fall maa yaayam maa ko jur ci faratas yàlla ak suunas Muhammad di sant yàlla bi mu juddoo fekk mama ak baayam ci yoon wi fekk fi ay maamam mu topp ci suñuy tànk liggéey laa xam ci moom ak jom bëgg Serigne Touba bëgg Cheikh Rafal ku may ñaanal ma yàlla mu dolli koo jubal dolli koo xirtal ci yoon wi dolli koo xirtal ci lu baax ndax bu nekkoon ci leneen it duma ci mën dara ndax masoor na waaye yoon wi mu ma fekk maag papaam yoon woowu la bëgg moom lay nooyee ñoo koy ñaanal yàlla lafal ko cat ak làmmiñ ak saytaane may ko wér ak kàttan bu ma yore maag papaam maa ngi sant yàlla bu baax ndax boo juree doom muy sa nawle du toxul naanul soxlawul yëfu jàmbur dooleem rek moo ko ñor xool ay bëtam maag papaam sant naa yàlla bu baax maa ngi sant bu wér di sant ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di sant fa tubaarkàlla macha allah kontaan naa sama xol sedd na guy kii di doomam nag mu di ko màggal ndax tur wi yàlla na ko yàlla lafal cat jàppale ko dund ba jariñ ndeyam ak baayam